problème bi mooy pël yi dañuy ruur ay tool yu jàmm borom tool yi dem fa di ak ñu xeexee bu métti fii ci Grand Darou Salam Kébémer bu nekk nag situation bi doy waar Pape ñu lay nuyu yow bokk nga ci ñun cor nan la mbir mi demee. waaw man de jot na maa gaañu ndax sama mag laa ànd lan maa wooy fii Kébémer quoi. Pape Sow. après bi ma wooyee léegi après mu fekk sama mag lan dugg toolam bi ma demee léegi ma ni ko léegi mu woo ma fii téléphone ma ne ko xaar ma si tool bi maa ngi ñëw ci laa jël Jakarta quoi après ma dem bi ma demee léegi ma fekk leen léegi mu taxaw ci biir tool bi ak sama benn mag ak àll mi dëkk gala quoi après ci laa ni àllal lan ban problème la nii àll ni ma danoo dugg tool mbay yow nag sa dool jot nañ ci dugg mais benn nag moo dugg ma ne ko léegi comme demee na noonu te yoon am na xaar leen léegi après ma dugg sama tool man ma am preuve quoi parce que man ma amee preuve xam fu may teg sama tànk dinaa man bu ma demee dinaa xam fi may teg sama tànk pour ma demee ci yoon mën a xam lu may wax ci laa dem fekk benn nag dugg ci tool bi ma ne ko bii moom gis naa ko léegi mbay moom fekk dugg nañ toolu ñebbeem ba jot caa xaw a nappaaje tool bi quoi ba li xaw caa léegi nag après ci la àll mii ñu cor nii woo baara ni ko léegi kaay leen rapport dimbali ñu kii parce que pël yi ñu ngi ñu kii parce que pël bi da nga àgg expliqué ko rek mu saaga seen ndey mu saaga nu ndey génn jaasi daal di taxaw léegi ñu ne ko yow nan ngay mën a fob say nag tuur ko ci toolu jàmm ba wëlbati ko saaga leen ndey mu ni waa man de maa nangam taan ndeyam tey léegi après ma ne ko àll comme yoon am na léegi taxaw leen ci la riire quoi fekk ñun ñu taxaw ñun ñett ci la riire di ñëw bi mu ñëwee léegi bëgg a cor sama mag bi léegi bi mu doxee suñu diggante léegi sànni jaas ji ci la kii dal nii mu bëgg maa dóor jaas ji fekk ma yor benn yat ma dóor ko loxo bi nagam bi mu nagamee rek après baara ñëw di bëgg a dóor ci la waa ji daw. léegi yow dóor na la jaasi waaw fii la man loolu dama doon yàq man dama doon cor daa mooy. léegi ana keneen ki ñu cor cor métti ki ñu cor yi métti baara la. baara après retour bi bi ñu demaatee après léegi ci yoon bu mujj bi àll bi ñu demaatee ci yoon bu mujj bi ci lan dem léegi ñu ko léegi comme demee na léegi te récupéré ngeen nag yi woo leen yoon bi ñu demee groupe di dem après léegi ba kee oto bi rek ci la pël bi dawee wër fekk dañu woon àll yow soxla naa la dinaa am lu ma la def yow danaa la wàcce léegi aara ni ko da ngay sóob ndax ba ma fekkee ci tool bi sama biir tool danga ma rey wala ma rey la léegi bi ñu taxawee noonu rek ci la daw wër léegi ñuy def benn compé ci la kii àll dóor ko ci loxo ci kii dóoraat beneen fii léegi bi ñu dawee attaque waaye gale yi ñëw di kii gars yi ni bul taxaw leen bu kenn laal pël bi ko frit pël bi ni ko bu ko kenn laal ñu reculé toog taxaw léegi nag gars yi ci des dem nañ toppi ko ñun ñu récupéré nag yi ñëw nii la problème pël bi core moom gars yi ngi ko topp man xaw ma fi mu toll ci yan situation la nekk jàpp na ko waaye dégg naa ñu ni léegi mi ngi côté Madi la daw jëm waaw côté Madi la daw jëm nii mais jàppaguñ ko nag mais am na ñan nag mi ñu yoroon mi ngi ci gars yi waaw mi ngi ci ñoom baara waaw nag yi ñoom ñu ngi jiital nag yi di ñëw léegi yóbbu nañ ko gendarmerie yaakaar naa de nag yi parce que ñu ngi ci ñoom. mu nekk une situation très critique parce que lii amoon na fi daaw koo xamante ni si bi ko pël bi génnee les jaasi da koo fetal ñu tëj ko 2 ans kaso paa baa ngi fii di tëdd ci prison bu Kébémer lii également amaat fi muy lu doy waar pël yi nga xamante ne si dañuy ruur ay toolu jàmbur borom tool yi bu ndikkee di àkk si ñu gor leen ki ñu gor gaañu na loolu mi ngi nii ci biir district sanitaire bu Kébémer ak gendarmerie ñu ngi fi ak ay mbokkam ci loolu fekk démb rek le maire lancé fourrière bi ngir bu ñu jàppee jur gi dugal leen fa mu mel ne yëf yi ba tey leeragul mu nekk jafe-jafe boo xam ne autorité yi war nañ cee jug ci ñi nga xamante ne si mooy diggante pël yi ak baykat yi nga xam ne jamono ji ñi ngi toll ci tool yi war a ñor ñoom ñu commencé ruur